يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا يسر لنا جميع ما ينفعنا وكفنا جميع ما يضرنا bisub seexam yi bisub màggal la waajal ko war na kuy murit ngir yàlla bisub seexam yi bisub màggal la waajal ko war na kuy murit ngir yàlla seexam yi ñoo xam yàlla ñoo ko jaamu passe fakuk doylu akuk njàmbaare bisub seexam yi bisub màggal la waajal ko war na kuy murit ngir yàlla. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bu ngeen dégloo bayit yu tedd yu sell yooyu ngeen xam ni dëgmalati nañu bis bu rëy bis bu mag di bis boo xam ni bisub jullit yépp la rawatina nag yoonu murit ginnaaw bu nu jëlee ndigal ci Cheikh Mouhamadul xalifa général di murit yal na fi yàgg lool te wér ndigal loolu jaar ci sëriñ Ibrahima Touré xalifa sëriñ Aliou Touré ba mbooleem njabootuk sëriñ Aliou Touré gi yëpp mbooleem njabootuk sëriñ Daam gi yëpp waaye mbooleem itam njabootuk sëriñ Chouaïbou Touré gi yëpp bis bi nag kan moo koy amal sëriñ Mor Touré mi nga xam ni mi ngi bokk ci njabootuk sëriñ Aliou Touré barakallah kuy waajuram sëriñ Abdou Samad Touré moom sëriñ Daam moom sëriñ Aliou Touré barakallah moom la sëriñ Touba Khadim Rasoul waxoon maamam ni ko barakallah Mbakke moom sëriñ Aliou Touré jàkkaarloog jëmm ju tedd jooju sëriñ Touba ni ko joxal ndaw ñi joxal mag ñi ndaw ñi suur nañu joxal mag ñi ndaw ñi suur nañu barakallah Mbakke loolu nag doonoon wax ju rëy mu ne mag ñi àjjana yàkkamti na leen waaye ndaw ñi barke yàkkamti na leen wax jooju nag moo wàcc ci ndaw ñi ba tey ndaw loo gis lu ne mi ngi ànd ak xéewal mi ngi ànd ak barke kon ñoo ngi ñaan yal nañ ko yàlla fayal ci barke bi Serigne Touba Khadim Rasoul Serigne Mor Touré moom nag dafa am bis boo xam ni ren jii mooy ñetteelu édition mu di ci sant seex Serigne Touba yi seex Serigne Touba yi nag sant leen lu war la ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu fa man yanfahum fal matu mu xattawu loolu la Serigne Touba Khadim Rasoul wax kii tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy fàttey sahabaam waaye nag Serigne Touba Khadim Rasoul ku koy liggéeyal bul fàtte nag cheikh yi nga xam ni ñoo toppoon ci moom ba làq ngërëmul Serigne Touba cheikh yooyu nag ñoom lay sant kañ lay doon bis boobu nag mi ngi am le 25 mai fan lañ koy amale fii ci Touba Soura ñu di ci woon nag mbooleem njabootu Serigne Touba gi yëpp mbooleem cheikh Serigne Touba yi yëpp mbooleem ku naan ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah bis boobu nag ren jii mu tudde ko waa kër Serigne Mañaaw Silla sëriñ ma ñaaw si la nag ku ne xam na ko mu siiw mu kaang ma borom alquranul karim kooku moo bokk ak maxtaan mareema fa si la libaas ak sonna joor karsi si libaas ak libaas Ndumbe Jeng mi nga xam ni moom mooy seen waajur ñooñu niti alquran lañ ba ñuy wut ñu man alquran te doon ay gor tey duli seenu ñàkk kër maamam rek moom soxna Jeng libaas fa lañ ko amee ji woon moom nag moo sëriñ ma ñaaw moomu ñoo bokk ndey ak baay sëriñ ma ñaaw moomu nag ren jii moom la jël bis bi tudde ko waaye nag mu dara jaale ko bokk ci seex yi ki Serigne Touba gërëm mu fekke woon ko gànnaar mu ñaanal ko sant ko gërëm ko seexal ko mu delluwaat ngàcc kooku mooy kan Serigne Ma Bey Guèye kooku nag ci ki nga xam ni mooy xalifaam muy Baye Serigne Mbacke Guèye moo jiite mbooleem jëwriñu seex yi nga xam ne ñoo aju ci Serigne Moustapha Mohamed jëmm jooju daal moom la ñu darajaale bis bi waaye nag bis bi mu am ay rendre hommage ñu di ci rendre hommage Serigne Sidi Muxtaar Mbacke xalif général de Mouride moom Cheikh Mamadou Lamine Baara mi nga xam ni mooy borom ay gu neex gi nga xam ni bi mu toogee la yaatalaat diine islam ji waaye bi mu toogee itam xéewal yi bari lool Mbacke Balla Aysa yal na yàlla dolli leeram taas nu ci barkeem waaye nag Serigne Cheikh Astou Fall mi nga xam ni mooy buntam ci Serigne Bassirou di buntam ci Serigne Touba moom it ñu di ko ci fàttaliku di ko ci ñaanal ak kan Serigne Massamba Touré barakallah moom Serigne Cheikh Aliou Touré waaye ak kan jëmm ji nga xam ni ku ko tudd rek xel yëpp dem Serigne Saliou Mbacké muy Serigne Saliou Touré moom Thiès bis bi ñooñu lañ ciy fàttaliku ginnaaw bu nuy jàng alquran jàng xasida
def ay salaatu ala nabi ñu ñaanal leen yàlla dolli seen i leer te taas nu ci seen i barke. waaye bis bi nag dafa am ay invité d'honneur yi kan moo ci jiitu muy daaira bi nga xamee ne mooy sët si Amadou Fadal yi ñoom it xam ngeen ni seen liggéey bu rëy ak seen taxawaay Serigne Fallou di seen maam waaye ñu laxasaayu di liggéeyal si Amadou Fadal loolu moo tax nag bis bi ñoom ñu nekk ci invité d'honneur ak kan Serigne Omar Seck général alali maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine mi nga xam ni foo ko seen dergaa nga ca ndigg la foo ko seen pastéefam taxawaayam bëggam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine moom it ci invité d'honneur yi la bokk. waaye invité spécial kooku mooy kan mooy jëmm ji nga xam ni alxuraan rek ko ñor jëmm ji nga xam ni moo tabaxub étage karale ko def ca matériel ba ca war a nekk ñëpp jël dongo yi dugal ca di leen dundal waaye di leen toppatoo di leen faj alxuraan ñor ko lool kooku mooy sëriñ Sidi Ñang alxuraan moom kër Ñang kooku nag mbokkum Sénégal la waaye mbokkum yoonu murid bi yëpp la incha allahu rabbi bu nu yeggee ca bis ba mooy ñëw toog fii kaamil bu mujj bi mooy jàng xatmu alxuraan bi fas yéene koo ànd nag ak mboolem sëñ moo Touré ak xar yeeg wala rëy waaye itam lees na ko fi njukkal itam ci ay kaamil alxuraan ndax liggéey bu rëy boobu nga xam ni mi ngi koy defee ci alxuraan mbokk yi kon bis baa ngi noonu ñu fas yéene nag yëkkati kaddu yi jox ko kaddu gu njëkk gi waa kër Serigne Mañaaw Sylla ñi nga xam ni bis bi seen bis la dees na fa yëkkati kaddu kan mooy wax ci seen tur mooy Serigne Abdou Lahad Sylla bu noppee kaddu gi ci topp dees na ko jox daaira sët Cheikh Mouhamadou Fadal yi kan mooy wax ci seen tur Serigne Abdou Lahad Kébé moom soxna Musli moom Cheikh Mouhamadou Fadal bu noppee nag ñu jël kaddu gi ci topp jox ko Serigne Omar Seck alali maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridine moom itamit mu yëkkati kaddoom bu noppee nag kaddu gu mujj gi kan moo ko yëkkati Serigne Abdou Samad Touré borom baax mi nga xam ni bokk ci njaboot Serigne Souhaïbou Touré moom Serigne Dame Touré moom Serigne Ali Touré barakallah moom mooy wax ci turu Serigne moo Touré mbokk yi daal bis baa ngi noonu ñi nga xam ne ñoo ni déglu ci biir réew mi ak bitim réew ñu déglu asalaamaaleykum bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu nuyu mbokki jullit ñi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yi ñu jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba ñu nuyu njabootu Serigne Touba gi fi teew yëpp waaye di teg ci nuyoo boobu mboolem cheikh si ak sëti cheikh si nga xam ne ni ñoom ñoo fi teew te bu ñu tuddee ñooñu rek mu mel ne yóbbaale nañ mboolem yoonu murid yëpp ci kilifa yi ak bokki taalibe yi di fi teew tey ci turu si Mouhamadou Mokhtar Sylla mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Mañaaw Sylla ànd koog lenn ci njabootam gi ñoom suñu Cheikhouna ak suñu Abdou Lahad ñu teewal ko ci bis bii nga xam ne bis la bu rëy ci moom lool ndax baree bari yoo xam ne ni moom moo ci daje bokk na ci dundaluk mbokk te suñu borom di wax ne ak mbokk aw tur la woo xam ne moo ko xar ci turu boppam muy arrahim jële ko ci arrahim bi turu suñu borom mu wax ci xadisul qudsi ba ne képp ku ko jokk ma jokk la waaye ku ko dogit ma dog la kon bis bi dafa feeñal dundaluk mbokk te mooy loo xam ne suñu borom da ca soññee lool waaye feeñal leneen it te mooy fàttaliku ay niti diine yoo xam ne jaar nañ fi te jeexal seen dunduk yëpp it ci jaamu yàlla liggéeyal lislaam jaare ko it ci ron Cheikhuna Ahmadul Xadim Xaadimu Rasul te boroom xam-xam yi daañu wax ni saa boo xamee ne ñu ngi fàttaliku rek waaju baax suñu boroom day wàcce ay yërmandeem ci suñu kaw kon mu mel ni ñaar yooyu ci daje rek buñ ci yemoon doy na sëkk ñu taxawal bis bi waaye daje gi fi bokk yi nar a daje ak xamante bi fi nar a amaat loolu it leneen la kon day mel ni boo ko xoolee ay occasion la boo xam ne nii xéewal yu baree bari moo ci mën a wàcce jëm ci mbindeef yi bàyyi ko ci suñu borom rawatina nag fii nga xam ne fi lañ koy defee waaye bokk yi nga xam ne ñoom ñoo ko taxawal nga xam ne buñ woote woon rek te tuddewuñ ko kenn mu doy sëkk ndax ñiñ ko tuddee ëppale wuñ leen cër ci Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Aliou Touré de su ko tudd mukk di lam-lamee mooy kan ci yoonu murid kon buñ ko tuddee kenn ci njabootu Sëriñ Tuubaa wala ñu tuddee ko ñenn ci cheikh si bëgg a dundal lu baax moo ko waral ak it bëgg rek dolli ko aw yiw waaye it bëgg a dolli nit ñi aw yiw moom moo ko waral
moo tax sëñ Maxtaar xalifa sëñ Mañaaw mi ngi wax ne bég na lool ci tudde gi bég lool ci bis bi te jox ko yitte ju mat sëkk di wax sëñ Mamor ne mi ngi koy ànd ak yéen saa su ne waaye it mi ngi ci woo mboolem mbokki jullit yëpp rawatina mbokki taalibe yëpp ñu aju ci sëñ Mañaaw ak nuñ ci mën a ajoo moo xam doomi deret la wala doomi pas-pas la nee na mi ngi leen di woo ci bis bi di leen wax ñu ànd ko sëñ Mamor ci njëlbeen gi ba ci jeexantal gi na mel ni seen bisu bopp la boo xam ne ñoo koy taxawal loolu nag bu ñu ko yóbbantee day mel ni day wane rek yëg-yëg boo xam ne am na ko ci bis bi waaye ñor goo xam ne nii bis bi ñor nag ko kon dañuy wàcc foofu suñu kàddu di soññewaat bu baax ci ñu gën koo waajal njabootu sëñ Mañaaw nag ñoo tax may wax ndax xëy na ñoom laa sañ a waxal ci turu sëñ Maxtaar te gën a bàyyi xel bis bi xam ne suñ bisu bopp la te lépp loo xam ne laaj na ko ci njëlbeen ga ba ci jeexantal ga incha allahu taala fas nañ ko yéene ànd ak njabootu sëñ Aliou Touré yëpp ci turu daayira seeti sëñ Fallou yi wala bu gën a yaatax ñu ci turu waa kër sëñ Fallou yëpp waaye nag ci njiitul Serigne Cheikh Mbacke mu sëñ Abdou Karim ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Colle mu jiite daayira seeti Serigne Fallou yi ak ci ki jiite liggéey bi di Serigne Baye Ndam Fall ak sëñ Xaadim Mbacke mu sëñ Abdou Fatah nga xam ne moo yor kàddu daayira bi kon ñu ngi leen nuyu ci turu ñoo ñu fi lim kàddu yi nag daanaka du gudd lool kàddu yi cant rek lay doon muy sant sëñ Mamor mii nga xam ne moo taxawal liggéey bu am solo bii muy fàttaliku seex yi Sëriñ Tuubaa yi man nag damay wax ne ginnaaw dañuy fàttaliku seex yi Sëriñ Tuubaa yi moom yaakaar naa sëñ Fallu mu nga ca biir ndax kenn ku ne dégg na nettali bu siiw boobu ñu nettali ca Jolof te defe naa bu ñu waxee seex mooy ñi nga xam ne Sëriñ Fallu da leen a liggéeyloo ba gërëm leen defe naa sëñ Fallu ñooñu kenn jiituwu ko ca ndax moo ko waxal boppam kon sëñ Mamor lii nga def am na solo lool daa mel ne da ngaa delloo mbàtt ma ca ndaa la waaye nag lii dafay lu am solo muy fàttaliku mag ñu baax ña ndax day tax ñu xam fi ñu teg suñu tànk bu baax a baax tey di leen ñaanal dañu yokk aw yiw bu baax a baax ñun ñu koy def kon daal sëñ Mamor lii nga def jagleel ko waa sëñ Fallu muy invitation d'honneur di ab cër boo xam ne jagleel ngeen ko ci bis bi sëñ Cheikh Colle ak mbokk yi mu àndal daayira bi ñu ngi lay xamal ne bëgg nañ ci lool te neex na leen lool te safoo nañ ko lool te yëg nañ ko lool ñu lay xamal ne bu bis baa incha allah lépp luñ mën danañ ko ci def incha allah bu dee teewaay incha allah lépp luñ mën danañ ko ci def ñu ngi woote ñëpp nag mbokki jullit yëpp ñu ngi leen di woo ci turu waa kër sëñ Fallu ñu fonk bis bi te jàpp ko lool te dundal ko nii koy ànd ak sëñ Mamor ndax ñëpp la war ndax cheikh ya ñëpp lañ fi nekkaloon ndax bu dutoon ñoom liggéey Sëriñ Tuubaa bi xëy na kon nii mu ñoŋee du ko ñoŋee kon nag dañ leen fàttaliku bu baax a baax a baax kon nag sëñ Mamor ñu lay xamal ne sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou Karim mi ngi lay xamal ne kontaan nañ lool ci lii nga xam ne moom nga ñu jagleel te yëg nañ ko lool yëg nañ ko bu baax a baax a baax kon kàddu yi jërul muy gudd li ci des mooy kàddu yi ñaan rek ñuy ñaan bis bii yàlla na bokk ci bis yi Sëriñ Tuubaa gën a nangu yàlla na fawxa bépp bis bu fi mas a jaar saahiran wa baatinan yàlla na ko yàgg a taxawe ñun yéen ñii di ko taxawe yàlla ngeen ko yàgg a taxawe te yàgg leen cee wuy si te ñu joxal ko ay ati ci barkeb Sëriñ Fallu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa taala jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di wax jërëjëfati Sëriñ Cheikh Fall Jëmbu yàlla sa borom dolli ay leeram di ñaan Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Mudu Fall Menda sa borom yàggal ko fi ban naa lim naa liggéeyal ko Cheikh Fall mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak murid yëpp noonu lañ koy ñaanalee sangam bu tedd ba Sëriñ Muntaxa Mbàkke di siyaare mbooleem ko ne si jotaay bi di jël nuyoo bi ak siyaar bi te ko ci loxo sëñ Mamor mu àggalee ñu ko ci mbooleem ko ne si jotaay bi di tub bu baax nag ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamu kilifa yi di sant Cheikh Fall bu baax nag ci teew gi ñu fi teew ndax day mel ne daaw ñun la fi sëriñ bi yebaloon bi ñu ko tuddee Cheikh Ibra Fall ñu doon woote comme nii ren nag sëñ Mamor bari lañ ci ab cër Cheikh Fall moo waral mu wooñ ca bis ba ndax loolu lépp day dellu ci Cheikh Ibra Fall rek ak bëggam Cheikh Fall rek la ci wane. ci loolu nag dañuy wootee ci ñaar ba ci njëkk mooy woote sëriñ bi ndax man du ma jóg dem fenn ci lu dul ndigalu Sëriñ Amdi Fall lii tey moo xëyoon yónni ma ay tool yu ma ne woon lii moo joxaat ndigal kon woote gi dama koy delloo ca moom Sëriñ Amdi nee na mi ngi woo mbooleem ku di Baye Fall la ko tàmbalee ci kër Cheikh Moustapha Fall ba ca kër Maam Saliou Fall Ngunda la ko tàmbalee ca kër Maam Saliou Fall Daaru Xëfër ak mbooleem ku Cheikh Fall seexaloon sa maam
mi ngi leen ci woo ci bis boobu di wax ne digal ñoo suñu Maam Mor ñu ànd ko ak yow ba bis ba jeex. gannaaw ba loolu jàllee nag maa ngi woo mbooleem ku bokk ci alali Cheikh Ibrahima Fall ci réew mi ak bitim réew di am mbégte lool nag ci bis boobu ndax damay wax ne loolu paquet bu bees bu la Cheikh Fall dajjil la bu la Borom Tuubaa dajjil la ndax cër yi moom du jeex loolu ab cër la mboolem ñi àndoon ak Serigne Touba di ko liggéeyal nga fexe ba dajale leen ci génn gis di leen fàttaliku di leen màggal loolu ay tawféex la kon sëñ bi diggal nañ ñu ànd ko ak yow di siyaare baax it soxna Maam Fatim Mbàkke mu Serigne Cheikh Astou Fall woo na ma ne naa taxaw ci bis bi loolu rek bu ma ko waxoon moom rek day doy rawat na ba ma ko sëñ bi waxee kon ñi ngi ko ànd ak yow fas yéene ko ànd ak yow ba bis ba jeex ànd ko ak ay li Cheikh Fall gépp di sant ñëpp di ñaan ñëpp jàmm di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfiix ba lañ ci bëgg lépp ñu amee ko ni ko bëggee wasalaamaaleykum wa barakaatu. wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalib yi ñuy teewlu fu fi waay mën di nekk rek ci biir réew ak bitim réew noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di yëkkati sunu kaddu ci turu Serigne Mame Mor Touré borom Touba jërëjëf ku gis jotaay bi rek dina xam ne bis bu mag boo xam ne bis bu mu baaxoo amal la di ci fàttaliku di ci dundal ak di ci ñaanal mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul muy Cheikh Serigne Touba yi bis boobu nag war a doon samedi la 25 mai 2024 bi ñu nekk fii ci Touba Mosquée kër Serigne Dame Abdourahmane Touré mu am ci ndigalul nag ay kilifaam ci kilifteefu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides waaye am ci ndigalul Serigne Modou Abdoulahi Mbacké moom Serigne Cheikh Astou Fall Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Bachir ibnu Khadim Rasoul mi nga xam ne boobu buntam ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te mat ko sëkk nag ak mbooleem njabootug Serigne Cheikh Astou Fall gépp waaye mu am ci ndigalul Serigne Ibrahima Touré xalifa Cheikh Aliou Touré barikalla am ci ndigalul Serigne Bassirou Touré xalifa Serigne Dame Abdourahmane Touré di wajuram waaye jaar ci jëwrini kër gi Alaaji Mbàkke Touré niis xalifa Serigne Chouaïbou Touré muy woo mboolem jullit yëpp di woo mboolem talibi yëpp jiital ci njabootu Serigne Touba gépp la ko tàmbale ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada Serigne Mor bayiwul kenn di ci woo it mboolem Cheikh yi Serigne Touba yëpp nag yaakaar naa ñoom moom kenn ku ne ci ñoom xam na ne bis bi bisama képp koo xam ne nag Serigne Touba daa seexal sa maam foo man di nekk ci biir réew mi ci gox-goxaan yi Serigne Mame Mor nee na bis bi foo ko déggee rek xamal ne mooy sa woote te kenn warul la caa jiitu kenn ku nekk it la ko ca war xam na ko waaye ñoo ngi ko ci soññ bu baax a baax a baax di ci woo mboolem njabootu Cheikh Aliou Touré barikal gépp bayiwut kenn góor ak jigéen mag ak ndaw waaye di ci woo mbooleem njabootu Serigne Dame Abdourahmane gi nga xam ne ñoom la bokkal Serigne Dame Abdourahmane Serigne Mame Mor bayiwul kenn di ci beralu boote nag jëmm ju tedd ji nga xam ne moom la ko tuddee muy waa kër sunu maam Serigne Mañaw Silla ñoom Serigne Mame Mor mi ngi leen ci beral ab boote ngir cër bu màgg bi nga xam ne moom la leen jox ci bis bi waaye di ci teg waa kër Serigne Mabey Guèye ñoom ñi nga xam ne ñoom la ko dara jaale Serigne Mame Mor bayiwul kenn ci njabootu Serigne Mabey fu ñu mën di nekk rek ci biir réew ak bitim réew mi ngi leen ciy woo waaye di ci woo mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo aju ci kër Cheikh Aliou Touré barikalla yëpp ba ci jiitu muy fédération Cheikh Aliou Touré barikalla ci njiital Serigne Khadim Touré Italie Serigne baa ngi woo waa fédération bépp waaye di ci teg daayira sëti Cheikh Aliou Touré barikalla yi moom it Serigne Mame Mor Touré mi ngi leen ciy woo ci njiital Serigne Abdou Lahad ak soxna Maam Jaara Masamba di ci woo daayira sëti Serigne Fallu yëpp muy ñoom ñi nga xam ne ñoom la def invitation d'honneur waaye di ci woo Serigne Omar Seck Baye Fall muy généralu Cheikh Ibrahima Fall jiite alali maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem ñi mu ko àndal ñëpp Serigne Mame Mor mi ngi leen ki beral ab woote di leen ko fàttali ndax ñoom kat daaw ci waxtu wi rek mi ngi tudde woon bis bi maam Cheikh Ibrahima Fall nii moo ko waxee moom moo teewoon ànd ak Serigne Dame Soda mi nga xam ne moo yor kàddu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall kon ñoo ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax a baax di ko fàttali mboolem daayira yëpp daayira kennal Serigne Touba ci njiital Serigne Khadim Touré kennal Serigne Touba daayira sëti Serigne Dame Abdourahmane Touré yi buñ ci tuddee Serigne soxna Ndey Touré dana yóbbaale mbooleem njaboot gi yëpp daayira soxna yi borom barikalla ci njiital soxna Aminata Maroon waaye di ci woo daayira Xidmatul Xaddim ci njiital Serigne Pape Thiam di waa kër Serigne Chouaïbou Touré di ci woo daayira waa ahlu barikalla njiital Mandak Fall Soldar
daayira soppee Serigne Fallou yi Thiès njiital Serigne El Hadji Mbuub waaye daayira soppee Serigne Fallou Mbuur ci njiital Serigne Mame Cheikh Diak ak mboolem foofu daayira nekk te aju ci kër Cheikh Aliou Touré barikalla aju ci kër Serigne Dame Abdourahmane Serigne Mame Mor mi ngi lay woo dara ci beral ab woote bayiwut kenn di woo mboolem jullit yëpp mboolem taalibe yëpp foofu taalibe Serigne Touba nekk rek Serigne Mame Mor mi ngi lay woo ci bis bu tedd boobu bis bi nag buñ ca eggee incha allahu nañ ko daan amale rek day yokk waaye du delluwaat ginnaaw muy bu ñu xëyee danañ ci amal njàngum alxuraan njàngum xasida julli ci yonent bi ak lépp lu waaye mën ci jégalu yàlla danañ daj ci baas bi ak mboolem ci kër gi foofu waaye mën a toog rek waajale fa loolu incha allahu buñ yeggee ci waxtu tisbaar yi buñ sëlmalee tisbaar danañ xewlu buñ noppee 19h30 incha allahu danañ amal cérémonie officielle boo xam ne danañ ko ànd ak mbooleem ñi ko tudde ak ñi ko dara jaale ak mbooleem njaboru Serigne Touba ak mbooleem cheikh yi Serigne Touba yëpp kon bayiwut kenn bayiwut fenn bayiwut ñenn la 25 mai incha allahu di samedi fii ci Touba mosquée kër Serigne Dame Abdourahmane wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bis baa ngi noonu déglu ngeen woote bi déglu ngeen kàddu yi nga xam ni moo fi jib ci woote déglu ngeen waa kër Serigne Mañaaw Sylla ak jotal yu am solo yi nga xam ne jotal nañu ko bés bi seen bis la waaye nag ñuy séentu waa kër Serigne Mabey Guèye ñoom ñi nga xam ni ñoom it bis bi seen bis la waaye déglu ngeen daayira sët Serigne Fallou yi ni ñu wootee waaye déglu ngeen itam Serigne Abdou Lahad Kébé mi nga xam ne moo wax ci seen tur waaye déglu ngeen nag Serigne Omar Seck alali maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baawul Mouridine waaye kaddu gu mujj gi ngeen dégg nag muy Serigne Abdou Samad borom baax waaye nag bis bi ñu ci beral ak cant akub nuyoo akub siyaar jëmm ju tedd ju baax muy kan Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou xam ngeen ni site bii nu jàkkaar lool muy As-Samadiyya moom day kilifa ci kër gi doon sëriñ ci kër gi waaye it doon koo xam ne it ku ñuy bàyyi xel la ci njariñam ak jàppale leen ak taxawu leen moo tax site internet bii di As-Samadiyya ànd ak nag site internet yi nga xam ne ñoo ko jël Arafa ak mboolem yëpp ñu leen di sant di leen gërëm yëmul sax ci site internet jàll ba ci télévision ñu di ko seetaan à travers dans le monde entier kon Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou Serigne Mame Mor mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaye nag di ko yëgal bis bi bëgg mu ñaan ci waaye di ci sàkku it Mbacké Balla ab teewaayam barki démb rek la dem pëleen dedd daaree alxuraan jan fa teg mu gana ji alhaaji Serigne Niis ñaanal mbooloo mi waaye sant leen gërëm leen loolu nag doon lu rëy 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 waaye bis bi nag xam ngeen ni bisu sant la sant Cheikh Serigne Touba yi Cheikh Serigne Touba yi nag buñ ko dee sant yemul ci Cheikh si kese waaye nag mboolem taalibe yi nga xam ni ñoo aju ci kër Cheikh si ñoom ñëpp bis boobu seen bis la bis bi kañ lay doon le 25 mai lay doon samedi fii ci Touba Mosquée déglu ngeen programme bi ni ko sëñ Abdou Samad borom baax waxee muy bu ñu xëyee jàng alquranu karim jàng xasida yi durus ko waaye salaatu ala nabi istighfar bëccëg des na amal bernde ginnaaw tisbaar waaye nag ginnaaw timis ci la ñuy amal cérémonie bi xaar ñi nga xam ni ñooy ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee bis bi ak ñi nga xam ni ñoom lañ ko dara jaale waaye rendre hommage nag Serigne Sidi Muxtaar Mbacké Serigne Moustapha moom Serigne Sidi Muxtaar ak mboolem jabatu Serigne Sidi Muxtaar gi yëpp ñu fas yéene xaar délégation bi nga xam ni ñoo fay bàyyi ko waaye Serigne Cheikh Assou Fall mi nga xam ni mooy léppam tañ ko ci rendre hommage moom it mboolem jabatu Serigne Bassirou gi yëpp ñu ngi leen di xaar ci bis bi waaye nag Serigne Massamba Touré barakallah moom Serigne Aliou Touré ak mboolem waa kër Serigne Aliou Touré waaye Serigne Saliou Touré bu Thiès ak mboolem jabatu Serigne Saliou Touré gi yëpp invité d'honneur yaa ngi noonu nag daayira sët Serigne Fallou Serigne Omar Seck alali maam Cheikh Ibrahima Fall waaye invité spécial Serigne Sidi Niang alxuraan mi nga xam ne ko man bis la bis buñ ko tuddee ak bis buñ ko invité ab taxawaayam lépp rafet lool kon bis baa ngi noonu ñu di ko yëgal nag mboolem daayira alxuraan yi di ko yëgal mboolem jànkatu xasida yi di ko yëgal mboolem waxtaankat yi waxtaane Serigne Touba Xaadim Rasul waaye nag di fàttaliku bu baax di sant ñi nga xam ni ñoom bés bi ñoo ko moom muy waa quartier bi waa Touba Mosquée ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi bés bi saa bu ñëwee dañu génn seen i kër wàcc seen i lal togg yi yaatal gan ñi kon Serigne Mame Touré ne bés bi kenn jiituwu leen ci bés bi daal la ngi noonu mbokk yi yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm bàyyi wunu kenn bàyyi wunu fenn bàyyi wunu ñenn ku dégg appel bi mooy sa boote asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.